bax bax deug la machallah parce que fi la yaro fi la defé lepp deug la en même temps tamit di santale tamit président Macky mais mom li nga xamantene lool la ko bëgga ñaan moy nañu may mom ci bopam personnellement nañu mu fekk suñu dara ja mu dugg fofu ci bir fofu mu gis suñu dund bi fofu ak représentantam fu mu joggé dem Malaisie mu meñu dal mu ziarañu dal mom ci mo fekk du yoni kenn kan ci Macky président Macky mu dalal président Macky mom ci bopam bi aynehi est ce que mu leen jaar sama yaay Mariam Faisal parce que mom tam gaaw na ci lool de ak mom tamit ñom ñaar ñëpp ñom ñaar ñëpp ñun dañoo bëgg lool na ñëw mu fekk suñu biir daara ji ci biir daara ji waaw d'accord ñëw mu xol suñu fekk du yoni kenn fekk nekkul day juglo kenn pour mu dem de mom ci bopam na ñëw d'accord benen affaire bi muy benen affaire bi comme ñi nga xamantene dañuy gëné di dem ñuy dem ci yeneen compétition mo xam ci basket la wala ci football affaire yoy yépp waaw ñom suñuy génn suñu démé bañu ñëw dañ leen di neexal ñun luñu bëgg man ak soxna Ndey Diarra bëgguñu muñuy comparer wala képp ko xamantene day def yépp ñaanuñu kenn nak tamit waaye képp ko xamantene dafa fas yéene def bum ñu comparer ak ñooñu bëgguñu tamit muñuy teg tamit ci suuf nañu yëgal suñ bopp loolu daal li nga xam loolu daal mooy affaire bi nga xamantene man pour l'instant mom la bëgg ak en même temps tamit bëgg naa tamit jàngi ji Arabie Saoudite danga bëgg dem Arabie Saoudite Arabie Saoudite pour dem jàngi ji juste université islamique bu nekk Madina Madina est ce que am nga compétence bi pour dugg foofu parce que foofu balaa nga fa dugg il faut nga am benn niveau bi ci arabe aussi Mohamed lépp li nga xamantene daal ginnaaw yàlla lépp loo xamantene dina ma jàppale pour ba ma dem ci ay kayit affaire yooyu wala ci ay diplôme wala ci niveau yàlla may na ma ko tey alhamdulilah am nga niveau bi alhamdulilah yéen diplôme nga ñu mën a présenté am naa baccalauréat ah bon bu suñ programme école bi foofu ak programme